Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndax xam nga ni bokk na ci ki njëkk a toj jàkkam ji yaatal ko defaraat ko mooy ki ñuy wax Omar ibn Abdul Aziz. Omar ibn Abdul Aziz nag ñu bari ba mu faloo lañ ko xam mu nekkoon jàmbaar mën nga ne buuru banu Umayya yi Omar ibn Abdul Aziz bokk na ci buur bu gën a jub gën a maadu gën a ragal yàlla ba tax na ñu bari luñ xam ci dundam rek mooy keroog ba mu faloo ak maandu te gim doon doxal ak yërmande gim amoon ci jullit ni ak taxawee bi mu taxawee woon xam-xam waaye nag Omar ibn Abdul Aziz def nañ ci moom vidéo bu yaatu boo xam ne képp ku ko bëgg a seetaan demal nga abonné ci suñu seen YouTube Xamle TV su ko defee di nga mën a xam kan mooy Omar ibn Abdul Aziz ak ñeneen ñoo xam ne vidéo yu gudd yi ñuy def foofu rek lañ koy dugal. Omar ibn Abdul Aziz nag moom lañ bëgg a waxtaanee tey ci naka la yaatale woon jàkk Yonent bi te lii ba mu koy def lu jiitu muy falu la ñu bari ba mu faloo lañ ko xam waaye moom lu jiitu muy falu ci atum juróom-ñett fukk ak juróom-ñett maanaam 88 ci gàddaay gi ci la ko Walid ibn Abdul Malik bind bataaxal jamono jooju moom Omar ibn Abdul Aziz mi moo toogaloon Walid ca Medina maanaam moo nekkoon gouverneur am ca Medina mu bind ko bataaxal ba ko Walid bindee bataaxal di ko ci xamal ni na toj jàkka ji yaatal ko tabax bu mucc ayib ba Omar ibn Abdul Aziz jotee ci bataaxal bi lim njëkk a def mooy dafa woo ñi nga xam ne ñoom la seen kër yi waroon jàkka ji mu leer ko ni bu ñuy yaatal jàkka ji dinañ soxla ñooñu seen kër yi kon foog ñu tuxal leen def leen woo ndeysaan waxtaan ak ñoom daal di leen dédommager jox leen ndàmpaay lu am solo pour ñu mën a jënd ay terrain feneen tabax ko dëkk ca ci noonu ku nekk mu dàmp la ba ñëpp tuxu ba am fu ñu dëkk mu doog a jublu ci liggéey bi ba ñu dàmpee ñooñu ba noppi ci la Omar ibn Abdul Aziz daal di waajal ndeysaan lu ci gën a yéemeeti mooy Walid dafa yónnee ay liggéeykat yu bàyyeekoo ca Saam ak ci yeneen gox ñu yónnee alal ju bari pour ñu mën a liggéey jàkka ji waaye Omar ibn Abdul Aziz jamono jooju moo nekkoon gouverneur waaye ba ñuy gas fondation jàkka ji dafa teew taxawul rek di xool gaay de waaye dafa teew ànd ak ñoom ci liggéey bi bokk ci ñi nga xam ne ñoo gas fondation bi teg briques yi nekk di liggéey te jamono jooju moom moo nekkoon gouverneur mbokk lan ngay jàngee ci lii mooy Omar ibn Abdul Aziz yërmande ak waxtaan ak farlu ci liggéey ba noppi ña nga xam ne ñoom ñoo ko jiitaloon toogul rek di leen seetaan waaye tamit waxtaan bi mu waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jiital fal ko fa ndeysaan wanewul benn puukarewu seen kaw moo tax keroog ba mu faloo nekk xalifa mu feeñal jëf yooyu mu feeñal Omar ibn Abdul Aziz nag ginnaaw ba mu defaree jàkka ji ba mu yaatal ko ci leen nit ñi tàmbali di gën a tuxu si di ñëw Medina ku ne xam ne ni jamono jooju chaque at rek Medine nit ñi dañ doon yokk di ñëw ndànk ku ne xam ne ni Medina tolloon na foo xam ne nit ñi xajatuñu woon ci jàkka ji moo tax liggéey bi mu amal ni dafa amoon solo lool ca jamono jooju te bokk na ci lu xemmem loolu nit ñi Medina ñu gën a tuxu si ca Medina di bàyyeekoo ci yeneen gox wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci.